man balaa may dee gars yi naan waa ani projet bi fu mu toll barki rasulaay projet bi mën na bañ a ñëw man li may gis nii dafa sedd sama xol ah balaa may dee gars yi tamit naan ay ñii du ñu ay homme d'état ñii bu ñu nekkul homme d'état kat mooy homme d'état Sénégal bu njëkkoon Sénégal lu fi am da ngay ñëw tey jii falu nga comme waa APR Saint-Ville nga ñëw sa couleur jaune la ah nga ci peinture fépp jaune kii impôt et domaine nga def ko jaune bus yi nga indi pour dëkk bi nga def ko jaune est-ce que gis ngeen fii couleur Pastef bu ñu imposé gars yi amul ah bu njëkkoon Sénégal looy def ay problème mu xeet jéem a jaxase xeet yi da nga leen doon jéem a jaxase bi fi Macky Sall la nekkee est-ce que fu ne ni bi gars yi faloo gi sentir ngeen affaire u xeet kenn sentir tu ko y a pas plus homme d'état que ces gens là il faut être un con comme Cheikh Yérim Seck nan ay Amadou Ba ñooy homme d'état c'est pas des hommes d'état ay simple fonctionnaire jox suñu xaalis nga sàcc ko yo bëgg a dee ñëwaat naan dañ lay jox nii dañ lay jox suñu dëkk sénégalais bu votal Amadou Ba imbécile ga ak koo mën a doon nag je pèse bien mes mots il faut être un idiot un imbécile pour ñaan ay Amadou Ba ngay votal ñi au moins inspecteur des impôts xoolal ñoom Diomaye ak ñoom Sonko ay benn kër lañu am ngeen xool seen i menaces ak seen i morom ñoom nga xool ñoom Mame Boye Diao ñoom Amadou Ba ngeen def comparaison y a pas photo homme d'état kenn gënu ko nekk ñi nii gisoo fi fenn fu ñu naan ay kii mooy jabaru président jabaru Diomaye ma ngay def lii ma ngay def lii rakku Sonko gisoo ko ñaan mi si gouvernement bi ak yooyu noonu quoi man su la amoo projet bu fi yemoon sax mu neex man rupture bi moom moo ma gënal lépp jubal jubanti xoolal ma déshonnance bi taj réel la jële fii joxe fa on donne l'exemple tu vois barki Rasulullah bu Amadou Ba fol woon fii du ma gëm ne si nit ñu baax ñi tëdd nañ Sénégal barke alxuraanul karim man bii si ñoom Sonko falo yoon saa gëm ne nit ñu baax mag ñu baax yi tëdd nañ fi moo tax ñu jàppalee ñu nii mais science lay Amadou Ba toogoon foo la kii nga xool Sénégal si ban route la jëm ah day gën a nappaajoo quoi ñii lekk rek la ñu deful barke Rasulullah amul tuuxi dund bu ñu tegul Sénégalais yi ci branche bépp nag ah am ay imbéciles yu mel ne ay Mati 3 Pommes ay Mame Goor nga xam ne loolu tax ñu doon yuuxu ah ay 15 millions 20 millions ay temps tàñña ah nit di yeewu di liggéey 6 heures du matin di bëgg a rey boppam mënul dajale 2 millions wala bu defee pré banque day am problème fay ko am ko xam day toog Sonko laal Adji Sarr jox ko ay millions ak yu kenn xamul ah loolu moo fi jóg